ndaje mi mooy solo si mooy mébét boo xamante ni askanu Pikine dañ ko amoon samay am di jàmm am ko ak ñoo xamante ne xamuñu ma lu dul sama taxawaay amaana ci Pikine ak ci Sénégal gis na kat taxawaay bi dafa méngoo ak li nga xamante ni mooy projet révolutionnaire bi nga xam moom la Ousmane Sonko porté ak Pastef tax mu nekkoon càkkutéef goo xam yàgg na lool amaana bu yeexee ci man la ndax daal man maa amoon lu ma ci doon xaw a xel jaar jëmul ci ne gëmuma projet révolutionnaire ndaxte ci laa mës di dox lu jiwtu moom sax may xam Pastef ak Ousmane Sonko ndaxte ku ma xam suma taxawaay ak suma discours ak sama jaar-jaar waaye amaana bëggoon a xeexee lii fi nekk beneen anam boo xam du nekk ci parti politique moo tax mbirum mi yeexoon waaye nit dafa am loo xam yaa ko moom sa bopp am loo xam nit ñee ko moom te itam ma am ay am di jàmm yu bari ci biir Pastef tàmbale ko ci président Ousmane Sonko ak amaana ni ma xamee waa Pastef sax amaana am na ñu bokk Pastef ñoo xamante ni xamuñu leen loolu ba amuñoo ñoom boobu jokkalante te mu jaar ci xeex yi nga xam dañ ko daan bokk ci aar nu bokk non lank front contre sommet de la francophonie ak yeneen ak yeneen M2D mouvement pour la défense de la démocratie ak yeneen ak yeneen tax tey ndaje mi li ko war a mooy ñëw jëmmal officialiser li nga xamante ni mooy sunu bokk ci Pastef ci parti Pastef dara du soppeeku suñu taxawaay ndaxte ni ñu taxawoo noonu la ñuy wéy ndaxte xam nañ ne waroowul dara ak li nga xamante ni moom moo dox ci Pastef te mooy li nga xam ne mooy projet révolutionnaire bi nga xamante ni ay ati ngi ay nit yor ko ñii ñàkk seen bakkan ñii seen njaboot tas ci jamonoy Senghor jamonoy Abdou Diouf ba tey ji tey yàlla def Ousmane Sonko nekk ki nga xam moom moo incarné ci projet révolutionnaire ñu ànd ci ak moom pour jëlee fi li nga xamante ni moo fi nekk fexe ba nga xamante ni Sénégal danañ ko delloo ci loxoy waa Sénégal ba seen dund gën a mën a ñoŋ ñu mën a toog ci seenum réew. loolu kay ñëpp a xam nga Pikine ren na am juróom-ñaar fukki at 70 ans parce que 1952 ci la ñu sanc Pikine ni ñu ko sancee nag tax ba dafa am loo xam moo ñu topp ndaxte ñenn ñi ñu ngi jógee Almenko ñenn ñu jógee Baye Gaynde ñenn ñu jógee Fass ñenn ñu jógee Médina boo xool turu quartier yi looloo fi ñëwaat ndaxte foofu lañ bawoo ñun sama maam sama papa ji toog nii sama maam bi ko jur mi ngi jóge moom ak baraagam fi ñu tuddee Kipp Koko nekkoon tey boori caserne Samba Gueye Diallo nekkoon ci boori raay bi amoon ak kipp mooy booy dem ci tali bi di nga fu juuti yi di nekk ñu tabax ko nii rek duñ ko peinture am ku fay nekk raay bi tam dafa amoon loolu kipp googu nag nekkoon ci boori Koko ñun foofu lañ dëkkoon moo tax bi ñëwee suñu quartier bi fi ñu tuddee ko Cocotier noonu ñu fi ñëwee nag nga xam nekkul woon seen coobare waaye dañ leen a déger piro indi leen loolu ñu topp ba tax Pikine boo nee Pikine rek ci yeneen gox dafay am bët bu ñu lay xoolee ba tax na tey nag ñun suñu taxawaay moo fexe ba nga xam dinañ soppi loolu te yaakaar naa ne suñu jaar-jaar am na lu mu ci wane ba nga xamante ni ñu bëri naw nañ Pikine jaare ko suñu jëmm yu xeebu yi ni ak suñu taxawaay loolu nag lañ bëgg a wéyal ndaxte lépp lu ñuy def Pikine lañ ciy jiital comme ni ma la wax man sama envergure amaana mayoon na ma dem duggee ci Pastef ci kaw waaw dem Ousmane Sonko parce que càkkutéefam la woon càkkutéef képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci Pastef ndaxte dañu xamante waaye man maa décidé ne fii laay duggee Pikine ndaxte bu ma bàyyee fii Pikine dem duggee faneen day mel ne damay xeeb waa Pikine te kon li may xeex man dama koy saxal moo tax ma ne naa ñëw duggee fii Pikine te itam drapeau Pikine laa yor te itam dosaaru Pikine laay sol ci biir Pastef ba nga xamante ni dinañ mën a fexe ba Sénégal dellu ci loxo yi waa Sénégal dinañ fexe ba Afrique dellu ci loxo yi waa Afrique. mais xam nga ñun man moom laa lay wax élection locale yi man maa nekkoon candidat bi fii buñ ci jógee yaakaar naa ne Pape Alé Niang ak gendarme yi ñu naan dañ leen rey ñun xam nañ dañ leen a rey manka bu xam nañ ko rey parce que ñun dañ koo dund yàlla moom mooy dogalul suñu bakkan des ndaxte kuñ jugal ci fourgonnette police ñëpp policiers yëpp sol ay kagul yore ay matraque man maa njëkk a dugg ci fourgonnette bi di ñuy torturer di ñu torturer di wàccee ba man ni nga ma wàccee entre minuit et 1h du matin jam ñaajo sama yaram bi yëpp ay tërgën ak ay góom la woon ak ay gaañu ñu sànni ma foofu noonu kon man la ma daj ci biir fourgonnette ba la ma fa dund man xam naa ne buñ ne ma manka bu dañ ko rey dama koy gëm buñ ne ma gendarme yi nii disparaître dañ leen a boom léegi nag Macky Sall bu yaakaaree ne mën nañoo rey bañ jeex dafay nax boppam Macky Sall jeexal na c'est fini fii ci Pikine moom waxatuñ ko quoi APR Pikine moom dee na quoi. non dee na ndaxte parti boo xamante ni musul dégg muñal yow nga ñëw yow local yi bi mu ñuy gagné sax ñaari centre de vote yi la ñuy gagné mais yeneen centre de vote yi ñun ñoo ko gagné mais ñoom dañ ñëw wax ma la centre de vote
mais 46 bureaux de vote yëpp laa dañ leen a dóor ba ñi ñëwoon di voté sax say neeram day métti ndax dóor yi moom moo tax ma ne APR Benno Bokk Yaakaar dee na ci Pikine ni xar mi ma lekk tabaski bii passé dee xam nga xar moom dootul ñëwati APR c'est fini. moo tax état de coma politique boobu ñu nekk nag moom moo tax ñu ñëw di leen perfuser ay perfusion ay ministre auprès du ministre rek ay ministre de la pêche et cetera du ñu amati dara Pikine Est gi moom c'est fini te yeneen communes ci Pikine aussi c'est fini moom moo tax nag Macky Sall na pare ñoom Pape Alé Niang fee ñu nekk dañuy liggéey ci projet bi ndaxte Pape Alé tey tax na ba toutes les organisations internationales et nationales de défense de la presse mobilisé wu mu gën a fësal dictature bi nga xam moom mooy daw ci Sénégal mu gën a fësal tamit li nga xamante ni mooy jaay doole bi nga xamante ni moom la Macky Sall jaay doole te lenn waralu ko dul tiit xam nga Macky Sall tapet la fekk nañ bi fi Ablaye Wade di ko xuuxal naan ko dama lay kii mu dem ci sëñ Bara di jooy ak yooyu loolu moom moo tax moom xamul kaso moo tax mbir mbàcc mu jël yóbbu nit ñi tëj kaso mel na kuy joué loolu jàpp naa ko lekk naa ko loolu la nekk ci réew mi loolu nag dafay jeex tiitaange gi nag mooy njombe yi ñu fi def commencé fii ci Pikine Est Issakha Diop mii xaalisu Pikine Est bi mu sàcc ñaari plainte moom xam na ko bu baax a baax comme ñoom nag ñoom ñoo yore nguur gi waaye fukki weer ak juróom moom moo ci des Macky Sall dana goqi Aliou Sall dana goqi Mamour Diallo dana goqi Mame Mbaye Niang dana goqi Issakha Diop mii dana goqi ak képp koo xamante ni jël nga loo xamante ni moom la askan wi waroon di defaree seen hôpital yi ngir seen faju ñoŋ lépp loo xamante ni moom la ñu waroon dugal ci école pour njàng mi ñoŋ lépp loo xam moom la ñu waroon dugal ci industrialisation pour doomu Sénégal yi am liggéey ñu wan ko loolu yëpp dinañ ko goqi. xam nga ñun bés Guy Marius dafa ñëw seet si maire bi xam sama camarade au niveau du FRAPP bi mu ñëwee seet si maire bi sama yaay naan ko wallaay Guy jàmbaar nga waa Sénégal yëpp amal na la njukkal ma ne ko dalay nax li muy wax ni gëmu ci dara parce que bu dee yow yaay dem garaawul mais man heure bu marche amee même moo ko yëgul sax daf may woo naan ma ay waa doo ñëw yandoog man lan nga bëgg ñu toggal la fekk boobu yëguma marche bi de bu waxee loolu rek damay xam ne marche am na pour wax la ni donc dama koy comprendre yaay la quoi yaay la te xam nga heure boo nekkee ci danger rek fi nga tëddoon dafay xaw a yëngatu waaw waaye nag jéem leen expliquer nag lii ñuy defuñu ko ndaxte demuñu kaso ñun ndax dañoo sàcc demuñu kaso ndax dañoo saaga kenn mais dañuy dem kaso ndaxte wax dëgg yàlla dañ jàpp ne yàlla kat mooy defar lépp waaye ci ay nit la koy jaare yàlla moom moo ñu nattoo amaana ñun nii ñu nekkee nii moo tax ñun duñ ci mere kenn am na ñoo xam mënuñu ko bëgg nañ ko de mais mënuñu ko amaana ñun la ko yàlla def ci ñun ba nga xam bu ñu tëjee kaso gaa dina metti pas suñu yaram parce que ñun bu ñu tëjee bu ñu jàppee suñu yaram lañ leen di bàyyee suñu xel ñun ñoo ko moom kenn mënuñoo atteindre kenn mënuñoo loolu laa leen wax ci biir fourgonette loolu nag moom moo tax ñun loolu ci lañ taxaw ba képp ku ñu nangu suufam ñëw xeexal la luñ ci fekk waaye na nga jotaat suuf képp ku ñu dàq sa bërëb liggéeyukaay te joxuñu la sa àq ak sa yelleef ñu taxaw xeexal la suufu armeelu Pikine yi gis nga bi ñu ko sàccee dañ ñëw taxaw ñu jàpp ñu tëj ñu génnaat kon ne xeex bi ba hangar bi dañ parce que hangar bi saaga la woon ci waa Pikine ndaxte benn waay boo xam mu nga dëkk Kër Sambakan ñëw fii tabax fi hangar mu tim armeel yi waa Pikine tegale seen ay néew man newoon naa ko hangar bi dafiy jóge ñii tëkku naan ci wàllu baati nag affaire yooyu man leen laa wax leen ngeen mën ci ñun tëj torturer wala rey mais mënoo leen dindi li nekk ci ñun te li nekk ci ñun dem na ba fu nekk ci xale yu bëree bëri parce que Macky Sall li nga xam moom la njëkk a def ci juumte mooy dafa miinal xale yi kaso booy ragalatuñu garde à vue booy ragalatuñu kaso au contraire bu ñu génnee sax dañ ciy yokkoo moom moo tax say boobu noppalu tax xam ne moom Macky Sall jeexal na li nga fi desee moom mooy rek fukki weer ak juróom yi mu fi war a toogaat ñu bàyyi ko mu àggali ndax ay démocrate lañ waaye bu jeexee rek jeex na. kan la ñuy jaay carte yow yaakaar nga ne carte APR kenn na ko jënd ñi ñu koy jox sax dañ koy nëbb askan wi ci boppam dañu koy nëbb. élection dama la jox benn firnde rek élection législative yi di passé gis nga leen ñuy caravane ñin ñi leen toppoon ñëpp voté luñu leen ñoom seen bopp mbir mi daf leen jóge kaw xaalis bu nekk dugal nañ ko fi ba am ñeneen ñu jóge faneen di leen sot de ay Thierno Ndom fan la jëlee xaalisam bëgg a jàppee waa Pikine ay xar jeunesse Pikine bañ leen jigéenu Pikine bañ leen Thierno Ndom mii bu fi Macky Sall jógee mënatoo leen gis Thierno Ndom jamonoy Ablaye Wade am nañu fi nekkoon di séddale xaalis ana ñu tey gisatoo leen kon joxuñu leen woon xaalis pour dimbali leen da leen doon jox xaalis ngir jënd leen ngeen voté leen ñi gën di ndaataa talax ak gundaandaat di leen jox ay weccet moom moo tax ay Thierno Ndom ak ay
Pape Sagna Mbaye keneen ak keneen a ci bokk yam APR dee na Pikine c'est fini loolu say moo ñu xam ko jar ñii ci nekk di lappi-lappi lépp mooy ñi nga xam dañ ciy lekk ñoom ñoo ciy lappi-lapp ñii nga xamante ni dañuy ñëw sax liñ leen di fay moom moo tax te loolu moo gën a ñaaw élection day jot nga gis leen ñu dajale jigéen ñi ñu toog fii di xaar ay juróomi téeméeri ndox ak ay sandwich ak affaire yooyu noonu te ñoom ñoo xiifal nit ñi parce que xaalis bi waroon dem ci nit ñi ñoom ñoo ko lekk waaye nit ñi léegi yeewu nañ taal nañ xel yi nañ joxe nit ñi dinañ ko lekk waaye comme li ma la wax rek Macky Sall moom jeex na te bu mu jéem sax naan day nekk candidat parce que nekkul candidat bu jógee ne day nekk candidat nag li mu doon wax xanaa li amoon mois de mars dootul amati Macky Sall il n'a rien compris len lañ ko dootul may ay match amical dootuñu génn di xeex ak kii dañuy xeex bu mag bi moom la ñuy xaar